أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى. leen nuyu yéen ñëpp di leen wàccee seen wàccuwaay gan yeeg ñu jógee seen béréb bi rawatina ñi nga xam ñoo suñu mag ñi nga xam ñoo ngam koon liggéey ku mel ni amir sous section bu Parcelles muy oustaz Cheikh Gueye ñoo xam ne ko Cheikh Téere oustaz Cheikh Gueye Téere macha allah ñu ngi si kanam ci ginnaaw waaye kazalika nga xam ne moom mooy suñu beneen kilifa moom it di Khalifa Ndiaye ñoom Ndiaye ñoom ñëpp ñu ngi fi macha allah ñu ngi leen wàcc seen wàccuwaay waaye kazalika comme ni nga ko xamee bis bi dañ ko utal parrain ak marraine ngir delloo leen jukkal ci liggéey bi nga xam moom doon liggéey ci tawalu l'islam ku mel ni docteur inspecteur Moustapha Wane nga xam ne gox bi ñu ko bëre bàyyiwul ngir jumaa ji suñu doon ci la bokk waaye jumaa yi unité 1 moo fa doon def tafsir bari na jàkk yoo xam ne ñu ngi ci gox bi doon fa jiite ngir lan xam-xam bu ko yàlla mayoon mu ko doon partagé ak ñi nga xam mooy jullit ñi ba borom bi subhanahu wa taala ci saaxa boobu ci la ko jëlee moom nan doon honoré daal di koy tuddee li nga xam ne si ni moom mooy bis bi njabootam tamit def nañ délégation macha allah doomam mi ngi nii di Abdallah Wane kazalik moom it jaar ci ay tànk waajuram mi ngi ni si ginnaaw waaye ki nga xam moom na ko mari ne moom it kenn suñu yaay yi daawa bi kuy naan mère Binta Faye jàpp naa ne jigéen ñi kuñ si ne mère Binta Faye xam nga ko mais kazalik ak góor ñi moom nañ ko mari ne moom nañ ko yaay rek mais yàlla dogal yaram ñu xaw a sutante moo tax ba teewul ak suñu waajur Baye Cheikh Faye ñaan leen borom subhanahu wa taala dafa leen jàmm bu ko defee ni ñuy def incha allah bu baax daal jublu ci liggéey bi ñu woo ku mel ni Mouhamad Gueye wala Alxaaji Sall Alxaaji Ndiaye kon sama turandoo moo tax man Alxaaji Sall ku ci gën a jege si ñoom ñaar mu ñëw jàngal ñu leen ci ay ayat Quran ñu ubbee ko jotaay incha allah. bismillahi rahmani rahim. ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله أجيبوا
وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قالوا بلى وربنا قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم فأنهم يوم يرون ما يوعدون لن يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون صدق الله العظيم. رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأزواجه وسلم تسليما. alhamdulilah kon li ñuy def rek léegi mooy jublu ci liggéey bi ki nga xam ne moo toog sama booru càmmooñ di docteur Sidi Yaxya Ndiaye muy kenn koo xam ne ku ñu ràññeete la ci saaxa bi mu nekk koo xam ne macha allah ku yàlla may xam-xam la may ko fasaaxa xam ni muy waxee ak jaamu yàlla yi ci kaw loolu ci nañ ko contacté jaarale ko ci li nga xam mooy Oustaz Seydou Ly moom mi nga xam ne moom moo yore nit ñett daawa waaye yàlla dogal mu nekk ci tukki waaye teewul moom ci boppam imam mu jokkoo ak ñun donte la nee na nekku fi waaye du tee moom dina ñëw insha allah bu ñëwee ñu gatandu ko teg ko place am alhamdulilah ñëw na nag avant heure ngir rek bañ a tardé alhamdulilah te ma nga jógee ba Mbuur kon ñu ngi koy wàcce wàccuwaayam thème bi nga xam ne moom la ñu war a defal nag insha allah mooy islam ak ndaw mu nekk thème boo xam thème d'actualité la ngir l'islam amul lenn lu mu sàggane waaye rawatina li nga xam mooy ndaw ngir ndaw mooy dooni mag ëllëg kooku nag kon ku ñu war a waajal la ku ñu war a préparer la boobu ëllëgee mu nekk koo xam ne day jëriñ li nga xam ne si mooy société bi kon incha allah du ñu guddal li ñuy def rek incha allah mooy jox ko mu dugg ci li nga xam ne si mooy waxtaan bi bu paree daali xaaj yi nga xam ne si ni moom la laaj incha allah ñu def ko ci bismillah ya cheikh. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain mbokk jullit ñi ñu ngi leen di nuyu ci kàddu gi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo al imaamu ratib ak mbooleem ñi ŋànk jàkk ji nga xam ne moo gën a sës ci fi ñuy defee programme bi ñu dégg ay kàddu yu ñu neex ci mbokk yi ñu fi dalal ci yaatal bi leen mbooloom jàkk ji yaatal waaye mu am lu ma ci teg sama bët samay nopp may ma ko mooy ki ñu jiite tàkkusaan te ma gis ko mu yegg si léegi bi mu sëlmalee li mu jëkk a def mooy fàttaliwaat
programme bi teg ci ne yëfu jullit ñi la ndax waxuñu fa lu dul yàlla nee na yonent bi nee na ak a neexoon jullit ñi ñëpp déggee lislaam bi noonu te xam ne ñun ñëpp ñoo bokk benn buur muy yàlla bokk benn yonent muy sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokkoo googu ñu bokk loolu gën a foor bokk ndey ak baay ndax ki nga bokkal ndey ak baay te bokk leen yàlla bokk leen yonent bi su dee ñëwee kenn du ci donn morom ma ndax diine ji gën a am doole bokk leen ko loolu nag xam ko dund ko mooy li ñu yàlla sant ñun ñëpp wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu lu dal jullit ñi rekk ci ñàkk dundu innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum ci la leen dale ndax ci lañuy deme ba ñoom ñi bokk yàllaa ko bi yonentaam nekk ay noon ci lañuy ñàkke kàttan ci lañuy ñàkke doole ci la leen seeni noon di yabe la leen yàlla tere woon dal leen mooy wala tanaazaru fa tafshalu wa tadhaba riihukum bu ngeen xëccoo ngeen wuute ngeen noonoo yéen ñi gëm yàlla nee na seen kàttan day dem seeni noon yab leen kon nuyu baa ngoog ñu koy teg ci loxo al imaam di nuyu itam waa koñ bi di leen baalu àq itam ndax programme yi bu amee ndeysaan rajo yi day yendoo wax rek te ñu feebar a ngi fi ñu bëgg a nelaw a ngi fi ñu bëgg a noppalu koo ngi fi ñun ñu jubli ci soññee suñu bés ak fàttale te fekk mën naa am ay lor juddoo ci loolu kon ñu ngi baalu ci loolu àq di nuyu kilifa yi jamaatu ibaadu rahmaan yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi fii ngànk liggéey bi diine nag dafa amul retraite waa dangay yor lii ba yàgg rek mu jóge ci sa loxo dem ci loxo keneen waaye nga continuer nekk ci liggéey ba rek la Xaalid ibn Walid defoon ba ko Umar wàccee ci général bi mu nekkoon jox ko Saad ibn Abi Waqaas lettre bi ñëw Xaalid liir ko ne ko nangu naa ko te lépp lu ma doon def bi ma nekkee amir nekk général bi su ma ko yokkul duma ko wàññi ala kulli xaal nuyu baa ngoog kon tatagal yaa ngoog ziyaar yaa ngoog ñu koy teg ci loxo mboolem kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah di ñaan lii nga xam ne moo ñu fi dajale ci ngoonu tey gi yàlla nangu ko te barkeel ko liñ ci jublu ci jariñoo jariñe yàlla na ci yàlla def lu wees suñu njort waxtaan wi ñu day taxata ca tey tomb bi mooy ndaw ñi ak lislaam liñ ci jublu mooy yitte bi lislaam jox ndaw ñi ak jàngale yi mu jàngale jëme ko ci ndaw ñi lañu yaakaare góobe tam jariñoo ko ci thème bu mel nii mooy ndaw jaar ci orienté wat dundam xamit mooy kan ak lan la ko lislaam bëgg ci moom mbokk jullit ñi lislaam daa jóg ci jàngaleem yu kawe yi ak yarinam yu matale yi daa jóg pour yar ab ndaw boo xam ne nii may bëgg a wax lay mel day gëm yàlla boroomam ni mu ko war a gëmee gëm yonentaam doon ko xam diineem ak ay jàngale diine yi jëm ci moom ak mbooleem lu diineem laaj mu xam ko dégg ko waaye mu nekk boroom xol bu mucc ci lépp luy réer ak lépp luy bokkaale ak lépp luy ay caaxaan ak ay mbuusóor
xolu ndaw doon xol bu mucc ci yooyu. lislaam jóg pour defar ndaw lu mel noonu, waaye nag mu nekk ndaw lu leer am xelam fees ak xam-xam bu diine ak xam-xamu àdduna, waaye mu doon ndaw loo xam ne ay jikkoom day rafet, ay comportement rafet, mu nekk ku jub. ndax yi ma jëkk a wax yépp bu ko ndaw amee te jubul, ay comportement rafetul, du jariñu du jariñe. waaye da ciy boole doon ndaw lu responsable, xam li diine di xaar ci moom, xam li àddunaam di xaar ci moom, xam li ay waajuram di xaar ci moom, xam li askanam di xaar ci moom. warugar yu bari yooyu nga xam ne yëg na responsabilité bi koy xaar, du doon ndaw luy nelaw di sàggane yooyu, day taxawe ay warugaram ci wàllu diineem digganteem ak boroomam, di taxawe ay warugaram digganteem ak ab sociétéem. ndaw lu mel nii la lislaam bëgg. ngëm yàlla bu ànd ak xam-xam, ànd ak jikko yu rafet, ànd ak nekk ndaw lu responsable, doon ndaw luy taxawee li ko war ci digganteem ak boroomam mooy diineem, di taxawe li ko war digganteem ak sociétéem. lislaam nag bi mu jógee pour defar ndaw lu mel nii, muy ndaw lu jafe. ndaw lu mel nii fi mu ne nii ndaw lu jafe la. tabax nit ba mu mel nii ma bëgg a wax lu jafe la, waaye lislaam ci xam gi yàlla xam nit, xam fi muy jaarale nit bi mu baax ba mu baax, loola moom jaaxalul lislaam, ndax jaaxalul yàlla mi borom lislaam. ci simili yi néew yi ñu am nag, ci lañ bëgg a taxaw tuuti pour seet yan anam, yan jumtukaay la lislaam teg pour yar ndaw lu mel noonu. bala ñoo xuus ci waxtaan wi, wutal nañ ko ñaari laltaay bu njëkk bi mooy xamle kuy ndaw liñ ci jublu mooy ki majeur ba bi muy am fanweeri at ak juróom, ñeent fukki at ak juróom, am ñu ne dem na ba juróom fukki at. loolu la ñuy tudde jeunesse, fi nit di majeur ba mu ngi amee juróom fukki at. tolluwaay boobu nag bokk na ci li ñu laltaaye waxtaan wi mooy warale bàyyiloo xel ndaw solo bi tolluwaay boobu am ci dundam. mbokk jullit ñi, li ñuy tudde jeunesse te mooy fi nit di amee 16 ans 18 ans ba fi muy amee 50 ans ci waxu leen ci borom xam-xam yi, tolluwaay boobu mooy tolluwaay bi gën a am solo ci dundu doomu aadama. aleykum salaam. ngir yii may bëgg a wax ci tolluwaay bi, ñaare la kattan ak wér di daje ci nit. ci tolluwaay bii la nit di jànge li mu war a jàng, bu dee ay formation yu mu war a defit ci diggante bii la koy defee. ci tolluwaay bii la nit di tollu génn këram, génn koñam, génn dëkkam, mën naa sax génn réewam. ci lay jonjanteeg ñu bari ñu muy jonjanteel, liggéey boole leen wala yeneen mbir boole leen. waaye ci tolluwaay bi itam la ndaw di tollu ay xalaat yu bari di wàcc ci xelam, ndax ñi muy jonjanteel di dajeek ñoom, di weccanteek ñoom ay xalaat, di séq ak ñoom ay soxla, ñooñu du mucc ci luy jóge ci ñooñu ci ay xalaat di wàcc ci moom. xam nga ku génn rek gis
ku génn dégg su ne nii nit dinay nekk ci wetu ay waajuram ñu am ci moom yaakaar xel yi dal ci moom waaye bu génnee dajeek ay nit gis lu mu gisul woon dégg li mu daawul dégg su nekkul ku ñu tabax tabax bu dëgër dangay gis ay soppeeku léeg-léeg bari yaa na looy gis ay soppeeku yu ko ganes ndax dafa toll ci ndaw xam nga xale bu ndaw génnagul pour dajeek ñu bari mag mu dem ba dematul it day toog diggante këram jàkka ja garam place ba waaye ndaw moom day dajeek ku ne di giseek ñu ne kon tolluwaayu kàttan la ak doole tolluwaayu jàng la ak def ay formation waaye tolluwaayu jonjanteeg doomu aadama yi la séq ak ñoom ñuy def ci yow ngay def ci ñoom ngay jeexitalu ci ñoom ñuy jeexitalu ci yow waaye ndaw ci beneen côté tolluwaay la boo xam ne ay waru gar yu bari ñooy jonkan di xaar doomu aadama bi yi ko war ci boppam muy ay soxlay boppam ay waajuram yi nga xam ne seen doole ma ngay jeex lañu amoon yëpp daanaka ci doole ak koom ci moom lañ ko investir di xaar ëllëgam pour bu ñëwee aw leen bu ñëwee jël leen ñooña ñu ngi jonkan di ko xaar mbokkam yi nga xam ne ñoo sës ci moom ñu ngi xaar diineem itam mu ngi toog di ko xaar askanam ak société ñu ngi toog di ko xaar njabootu boppam itam ci ay soxnaaki doom ñu ngi toog di ko xaar kon ndaw tolluwaay la boo xam ne ay aajo yu bari la ci nit di am waaye ndaw mooy tolluwaay bi nga xam ne ci la ñuy dénk nit ay liggéey di xaar ci mu yembal ko ci lañ koy joxe ay fonction di xaar mu taxawe ko kon noonu la bare moom ndaw yi koy xaar ak yi mu war a def ak yi mu war a yembal noonu la ndaw doone ci beneen côté lu ñëpp di wër ñiy defar ndaw la ñuy wër pour am ay ndaw yu ñuy àndal defar li ñu bëgg a defar waaye yàqkat yi itam ndaw yi la ñuy wër lii moo tax mu nekk tolluwaay bu sensible tolluwaay bu doy waar tolluwaay bu jar a saytu tolluwaay bu jar di waxtaane ndax ka cay tollu ñaare néew na lu muy teewlu mbir yi yëpp ñu wax mën naa am lenn lu mu gis waaye du gis leneen li loolu nag moo tax lislaam yittewoo ndaw lool xam ne moom buñ ko saytulee bu ndaw saytoo ndawam àdduna jakk waaye bu ndaw nasaxee ndaw yi bu ñu naxsaayee société yi diine ji famille yi ak askan yi yëpp dañuy naxsaay ndax ndaw mooy ki nga xam ne cag diggu ginnaawam caw loosam la yooyu yëpp aju soo demee ci njàngale mi ndaw yooyu dugg ci classe yi di génn di joxe ay cours soo demee ci centre de formation yi soo demee ci tool yi foo dem rek ay ndaw ngay fekk ñu saytu looloo tax dañ doon nattee développement réew yi ak avancement réew yi ci seeni ndaw tax na ba kenn wax ci wax ma say ndaw nu ñu mel ma wax la sam réew fan la tollu ci développement ak dellu gannaaw diine ji itam naka noonu ci ndoddu ndaw yi la mos di tegu ñooy jàngi ñooy jàngale ñaare ñooy taxawu jàkka yi di gunge imaam yi nga xam ne jëm nañ mag di yar xale yi
nekk ci internat yi nekk fépp ci wàllu diine ji. loolu moo tax lislaam jox tolluwaay bi gëdd lool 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 lool. bokk na ci liy wone ne lislaam jox na ndaw yitte mooy bi yonent bi lim juróom-ñaar yi nga xam ne yàlla da leen di keral ëllëg yowmal qiyaam ci fu ker amul fu dul keram ga. ba muy lim juróom-ñaar yooyu def caa lim shaabun nasha fi ibadati rabbihi, ndaw loo xam ne dafa gimmi rek di jaamu yàlla boroomam. pour bàyyi loo xel ndaw ñi ne ñu seen diine bàyyee xel la ba di leen dig ay yool yoo xam ne ñoom rek a ko mën a am. ndaw lu xamul caaxaan, xamul po, xamul ak moy, doon ndaw lu am makaana ci yàlla subhanahu wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna rabbaka la yajabu li shaabbi la sabwata lahu. yàlla ndaw loo xam ne jaarul ci po, jaarul ci ay caaxaan, day nekk ku yàlla boroomam yéem, ku yéem yàlla boroomam ci melokaan boobu mu mel ci njub ak mbaax. ndax yi mën a foloo ndaw, yi jaar ci xelu ndaw pour foloo ko dafa bari lool. bu ko yàlla dimbalee mu téye ndawam ba caaxaanewul ndawam, jaarul ci ndaw ñiy jaar ci yàqute ak po, kooku day nekk ndaw lu am makaana ci yàlla. lislaam wone solo gi mu jox tolluwaayu jeunesse ak ndaw, mu ne bokk na ci li yàllay laaj nit ëllëg yowmal qiyaama. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa tazulu qadama abdin yowmal qiyaama hatta yusala an arba'in, yenn riwaayaat yi ne an xamsin, mu ne an umrihi fiima afnaahu wa an shababihi fiima ablaah. bu nit dekkee du seqi tànk lu dul dañ koy laaj ay laaj yooyu bi ci jëkk mooy dundam ci lan la ko jeexale, dundam yëpp. xam nga jeunesse ci biir dundu nit la bokk, waaye dañ ko ciy génneewaat beral ko laaju boppam ne waaye dinañ jukki ndawam bi gën a am solo ci dundam ci lan la ko paase, ndax yàlla la ko joxoon akub yonentaam wala àddunaam la ko joxoon ak seytaane ak bakkan. loolu dinañ ko laaj nit ki bu dekkee ci bàmmeelam bala moo séqi ay ab tànkam. mu wone ne kon ndaw lu lislaam jox yitte la. bokk na ci liy wone ne jeunesse ak ndaw ñi ñu yitteel diine lañ, mooy yonent bi da doon dénk ay saxaabaam mbiru ndaw ñi. Abu Saïdin al-Khudri nee na bu daje woon ak ndaw ñi de leen naan marhaban bi wasiyati rasulillah awsaana rasulullahi an nuwassia lakum fi lmajlis wa an nufahimakum alhadis fa antum xulufuna wa ahlul hadisi baadana. bu gisoon ndaw ñi moom Abu Saïdin al-Khudri danaan marhaban, yegg si leen yéen dénkaane yonent bi. yonent bi def ñoo dénkoon ndaw xeet wi ne bu ñu ñëweetee ci sunuy jataay nañ leen yaatalal sunu jataay, jàngal leen xam-xamu diine, ndax yéenay ñi nga xam ne yéenay des sunu ginnaaw. mbokk julit ñi, yittewoo bii lislaam yittewoo ndaw ñi ci jàngal leen ak yar leen ak jaxasoog ñoom ak jege leen ak naxanteeg ñoom ak jëmbat ci ñoom diine, loolu dafa am ay jeexital yu gaaw yu mu def ci ndaw ñi nga xam ne ñoo maase woon wala ñoo fekkee woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. boo taxaweeg mbiru saxaaba yi, liggéey bu ñu nekkoon, tolluwaay bu ñu nekkoon, étape bu ñu nekkoon ci daawa bi, da nga fay fekk ay ndaw yu lislaam formé, yu lislaam jeexital ci ñoom ci ab diir bu gàtt. soo ñëwee ci ñi jëkk a tuub ci lislaam, da nga fay fekk Ali ibnu Abi Talib ak Zayd ibnu Haarisa, bal ñi jëkk a wuyu si diine ji yépp ay ndaw lañ. ndax Abu Bakar mi nga xam ne bokkoon na ci ñi ci mag bi muy dugg ci lislaam 38 ans la am, te moo magoon Ousmane ibnu Affan, moo magoon Omar ibnu Khattab, moo magoon Abdurahman ibnu Awf,
moo magoon Saad ibnu Abi Waqaas ba ci fukk yi nga xam ne ñooy al ashra al mubashiruna bil janna. ñooñu ñëpp da ngay fekk ñuy ay ndaw yoo xam ne bokk nañ ci ñi jëkk a wuyu si diine ji. mu wone kon lislaam yitte woon na daawa ndaw ñi ci boo xoolee ñi jëkk a tub ci lislaam da ngay fekk ña ca gën a bari nekk ay ndaw. soo ñëwee ci gàddaay beeg la ca aju da ngay fekk non seulement ndaw ñi dañoo bokk ci ñi jëkk a gàddaay, ndax xam ngeen ne Musab ibnu Umayr la yonent bi jëkk a yebal mu dem Madina avant yonent bi di fa dem at wala lu jege ñaari at di daawa di jàngale ba bi at ma delsee borom xam-xamu siira yi nee nañ amul benn kër bu des Madina lu dul Musab dugal na fa ay nit ci lislaam. nga gis xikma bi yonent bi amoon bi muy tànn Musab di ko yebal Madina. moom da di ndaw loo xam ne doom jooyul, jabar toppul ci ginnaawam, mu nekk koo xam ne kon su demee mission bañ ko sant dana ko mën a def ci dal. looloo tax mission ba nekkoon mission bu réussir, ndax dugal na ci kër yi Madina yépp l'islam. kon ndaw ñi non seulement ñoo jëkk a gàddaay wala boog kenn demul ñu des ci gàddaay ba, waaye plan bi yonent bi tegoon pour gàddaay bi antu ak mu génn Màkka ci lu yomb, plan boobu ndaw ñi ñoo tax mu réussir. bàyyil sa xel bu baax ci lii may bëgg a wax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sayyidul mutawakkiliin, mooy ki gën a gëm yàlla, gën a am yaqin ci moom, waaye ay matuwaay yu rëy la jël ci bi muy gàddaay. dangaa defe daa taxaw rek ne maa ngi gàddaay, kon du dem. ndax waa Màkka xamoon nañ ne bu yonent bi génnee dem ci beneen dëkk yàlla dina ko fa may doole, te bu boobaa dina dellusiwaat Màkka ci defar ko ak laabal kaaba gi. looloo tax ba ñu dajaloo ci seen réunion bu doy waar boobu nga xam ne Iblis sax da caa teewoon di seet nanuy def yonent bi ak yan pexe la ñuy jël pour nax saayal daawa bi. yoor googu dañoo ne nañ ko génnee dëkk bi. Iblis jëmmu doomu aadama la yor ne leen man maa nga jóge ba Najd, dégg na da ngeen a nekk ci réunion pour faagaagal yonent bi, ma xam ne man boromi pexe yu doy waar laa, di ngeen ma soxla. ñu ne ko waaye xamuñu la, mu ne leen bàyyi leen ma dugg, su ngeen ma bàyyee ma fekkee réunion bi du ngeen ko rëccu. ñu bàyyi ko mu dugg. ñu ne nañ ko génnee, mu ne leen lool du xalaat, su ngeen ko génnee dëkk bii kii ak kàddoom yu neex yeeg làmmiñam bu neex bii dana propagande ay nit ñi ñëw fekk leen fii faagaagal leen. ñu ne nañ ko tëj, mu ne tëj du xalaat, kii bu ngeen ko tëjee kay jëkk a yegg si ci moom moo koy tijji, ndax dana ko convaincre, ndax kaddu yi la, yéen xamu leen ki ngeen amal affaire. kii borom kaddu la kàllaama boo xam ne ku ko déglu nangu li muy wax, kon loolu du xalaat. ñu ne nañ ko rey, mu ne waaw kay, loolu kat la yàlla naan wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yuxrijuuka aw yaqtuluuka li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriin. loolu ñu mujjee nangu dëppoo ci rey ko pour nga gis ne kon génnug yonent bi Makka dafa jaroon plan bu muy teg. plan boobu laa wax ne ndaw ñi ñoo ko réussiral, ndax yonent bi daa pare pour bu génnee Makka di dem du jaar yoonu Medina, day mel ni ku jëm Yemen, waaye mu toog teg plan ne dina def ci xuntu bi ñetti fan yooyu dina fa soxla lu muy lekk ak lu muy naan, dana fa soxla ku koy jox xabaaru waa Makka. Asma bintu Abi Bakr lañu tànn ne yow yaay préparé lekk gi. Abdullah ibnu Abi Bakr ne ko yow yaay indi lekk gi, waaye yaay déglu waa Makka xabaar yi fii am ak lan lañu nar ak yan décision lañ jël ci yonent bi, yow yaa ñu koy indil. ñu ne ki nga xam ne mooy Amir ibnu Fuhayra yow yaay sàmm xari Abu Bakar. tànk yi nga xam ne moom la Abdullah ibnu Abi Bakar di jóge ci kër ga dem ci xuntu wa, jógewaat ci xuntu wa fajar del si Makka,
yow yaay xër fajar teel jofal xari Abu Bakar yi ci kaw tànk yooyu ba waa Màkk duñ ko mën a gis. tax na ba diiru ñetti fan yi yonent bi am Màkka yëpp amuñu problème mu lekk amuñu problème mu naan lu waa Màkka nasit Abdullah ibnu Abu Bakar dina leen ko indil. tànkam yi nga xam ne mooy dem ak dikk Amir ibnu Abi Fuhayra jaare la ca tànku xar ya ba kenn du ko gis ban yonent bi amee ñetti fan génn continuer Medina ndaw ñi bokk kon ci ñi jëkk a gàddaay waaye bokk ci ñi tax plan bi yonent bi tegoon ci gàddaay bi daa di am réussite. boo demee ci jàmbaaru xare yi pour won la ne l'islam naka jekk dafa yittewoo ndaw ñi ci côté yëpp ci diir bu gàtt l'islam daf fi formé ay jàmbaaru xare yoo xam ne ay ndaw lañ di ay xale yu tuuti. Abdurahman ibnu Awf mooy nettali ne keroog xare Badar ñaari xale yu ndaw ci waa Lansaar dañ maa ñëw taxaw kii nekk sama ndeyjoor kii nekk sama càmmoñ nee nañ ñëw ba ci sama wet déy ma ne mag dañoo bëgg nga won ñu kan mooy Abu Jahlin ci mbooloom waa Màkka mi ndax dañoo dégg ku taroon la ci yonent bi. nee na bi xale yi laata wax ak man maa ngi naan xale yii de fii ñu leen jox poste bii mu ñu leen jox ci biir xare bi man poste bii wóoluwuma fi xale yu ndaw yi. waaye bi ñu ñëwee ak njàmbaar googu ne ñu Abu Jahlin lañ bëgg nga won ñu ko ndax xamuñu ko nee na ma won leen ko ne leen mooy góor gële. nee na bi xare bi commencé damaa gis xale yi naaw wuti Abu Jahlin mel ni ay picc céeli. nee na amuñu jàmm amuñu salaam lu dul ba ñu tëralee Abu Jahlin rey ko. gis nga xër ci jiyaar ci ndaw ñooñu lislaam yaroon daana tax ñu pare pour dem jiyaar yi te fekk ñu amuñu sax at ya ngir seen ndawe. keroog Uhud bi yonent bi génnee di dem di jàmmaarloo jóge yéefar yi dafa dem ba génn Medina gis ne ay xale yu ndaw ñu ngi ci biir armée bi te ñiy xeex loo leen ci jamono ji danger la. mu taxaw keroog génne Abdullah ibnu Omar ibnul Xattaab ne ko dellul. Usaamatu ibnu Zayd mu ne ko dellul. Zayd ibnu Saabit mi ngay dégg mu ne ko dellul. Zayd ibnu Arqam mu ne ko dellul. Abu Saïdin al Xudri mu ne ko dellul. Zayd ibnu Haarisa al Ansaari mu ne ko dellul. mu jël ki ñuy wax Raafi ibnu Xadiij te moog ñoom ñoo tolloo ci ay at ñooñu yonent bi gàntal ne leen dellu leen maguñu Raafi ibnu Xadiij waaye moom dafa nekkoon ku man fet ku loxoom jub yonent bi ne ko kaay ba mu ko nee kaay ku ñuy wax Samura dafa ne yonent bi yow de yow tere nga ma dem ba pare nga digal Raafi ibnu Xadiij mu nar a dem man duma dem te Raafi mi fu ñu bëree maag moom dama koy daan. xoolal xër bi xoolal njàmbaar gi te bu la neexee yow yonent bi ñu bëre ci sa kanam yonent bi ne leen bëre leen ñu bëre Samura daan Raafi yonent bi mujj obligé da ko jox ndigal ne ko kon ñëwal nga ànd ak ñun pour won la yar bi lislaam yar ay ndaw teel a yar ay ndaw ci li nga xam ne mooy jiyaar. waaye ci biir xissa bi da nga ciy gis leneen mooy Abdullah ibnu Umar mii nga xam ne ndawee tax yonent bi gàntal ko ak Abu Saïdin al Xudri ba ci Zayd ibnu Saabit mii dañoo bokk ci borom xam-xam yu mag yi ci saxaaba yi comme ni muy ñëwee suñuy wax ci ni lislaam yare itam ay ndaw ba ñu doon borom xam-xam. mbokk julit ñi armée bi yonent bi mujjee préparé pour mu génn Medina dem xare ji ca Mu'ta ca Rome laa bëgg a wax armée boobu Usaamatu ibnu Zayd la yonent bi jox drapeau ba def ko général ba ci jamono joo xam ne Omar ibnul Xattaab mu ngi ci biir armée boobu
ak ñu tolloog moom ci ay at. waaye Usaamatu bnu Zayd mi am fukki at ak juróom-ñett ci jamono yooyu moom la yonent bi jox drapeau ba def ko amirul muminin def ko amirul jaysh def ko général ba. te loolu mooy drapeau bi yonent bi mujjee takk ci dundam ndax ñooñu bi ñu génnee avant ñuy génn Medina la ñu dégg yonent bi feebar na ñu ne bu ñu dem nañu xaar lan la yàllay def ci yonent bi far yonent bi génn àdduna. julit ñi ne Aboubacar comme yonent bi génn àdduna arab yaa ngi commencé murtad ñii bu ñu génn Madina bàyyi leen fii ndax ñi murtad kat Madina la ñuy songu si. Aboubacar ne laa ahallu liwaan aqadahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ab armée bu yonent bi préparé ba jël drapeau bi teg ko ci loxo nit nee na loolu du ma def li may jëkk a def ci sama dund wuuteeg ndigalu yonent bi loolu xalaatuma ko. gaa yi insisté mu ne leen dema ne su ñooñu ñëwoon Madina rey soxna yi yonent bi ba xaj yi Madina yi di lekk seeni tànk ñoom ñooñu nee na du tax ma fecci drapeau boo xam ne yonent bi moo ko takk ne borom xarejil. te drapeau bi ci loxo Usaamatu bnu Zayd la ko yonent bi tegoon muy drapeau bi yonent bi mujj takk di armée bu yonent bi mujjee préparé pour nga gis fi yonent bi tegoon ndaw ñi ak na mu yitte woowoon ndaw ñi ci yar leen. boo ñëwee ci borom xam-xam yi ci sahaaba yi da nga fay fekk Ali ibnu Abi Talib fekk fa Zayd ibnu Saabit mi yonent bi ne woon afradukum Zayd ki gën a xam-xamu miraas mooy Zayd ibnu Saabit al ansari bi ñuy dajale alquran ci jamonoy Aboubacar daane Zayd kaay innaka shaabun aaqilun wala nattahimuk fa tatabba'i alquran fajmahu yow ndaw nga naam waaye ndaw lu loxoom set nga amuñu ci yow lenn lu ñuy ruspet wala lu ñu lay tuumaale kaay ni liggéey bii di rëy yëpp te mooy dajale alquran jiiteel commission bi nga xam ne ñoom la ñu sant loolu def nañ la njiit. Zayd nee na keroog yenoon ma ab montagne moo ma gënaloon ñu sant ma liggéey boobu ndax ni ma wóoloo di ko sama bopp ci loolu waaye noonu la ko yembale noonu la ko refatale moom Zayd ibnu Saabit. bi yonent bi ñëwee Madina daa dajale saxaabaam yi ne leen yahud yi wóoluwuma leen ci sama diine ji kan mooy pare pour jàngal ma seen làkk déggal ma ko ba lu ñu wax ma xam ko lu ma leen bëgg a wax it jaare ko ci moom ñoom. gis nga liggéey boobu Zayd ibn Saabit mii lañ ko joxaat nee na ma jàng làkk ba ci lu matul weer ma mujj ñoom yahud yi suñu bindee lettre ñëw ci yonent bi man maa koy liir yonent bi su leen di bind lettre itam man maa koy bind. te bul fàtte balaa boobu yëpp Zayd bokkoon na ci ñi doon bindal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wahyu. Muaz ibnu Jabal ci kàngam yooyu la bokkoon nekkoon gone nekkoon ndaw waaye borom xam-xam bu mag la woon ci biir saxaaba yi. Abu Idris al-Xawlaani nee na dama gis jataay boo xam ne limoon naa ci lu ëpp ñaar fukk ci saxaaba yonent bi waaye ma gis fa benn ndaw loo xam ne xadiisu sin xasanul wajhi adajul aynayni agarru thanaaya ndaw lu rafet xar kanam daa di am ab sakkar yàlla ci ay bëñam. nee na ma gis magu saxaaba yooyu suñu waxee ci masala diine ba am ci wuute werante ci ndaw loola la ñuy geestu ne ko lan la yàlla wax ci lii. nee na ndaw loolu moo leen di gàgganti nee na ma laaj ne leen kii kan la ñu ne ma kii mooy Muaz ibnu Jabal moom la yonent bi xooloon ne alamu ummati bil xalaali wal xaraam Muaz ibnu Jabal ki gën a xam ci sama xeet li yàlla araamal ak li yàlla daganal mooy Muaz ibnu Jabal. Abdullah ibnu Abbas ci ndaw yooyu la bokkoon nga xam ne waxuma ñaan bi ko yonent bi ñaanaloon ne ko yàlla maa ngi lay ñaan faqihu fi diin wa allimhu ta'wil mais ko fiq ci diine te nga boole ko ci ñi xam alquran dégg ko. Abdullah ibnu Abbas moomu loolu la ko yàlla defal ba Umar su amoon ay jafe-jafe yu mu soxlaa ay conseil bu dajalee ahlu badar day boole Abdullah ibnu Abbas ci jataay ba du bëgg jataay boobu échappé ko. am na bés Umar woote jëlaale Abdullah ibnu Abbas mu ñëw kenn ci mag ña ne ko
Umar bul ñu yablu ñun am nañ doom yoo xam ne ñoom ak Abdullah ibnu Abbas ñii bàyyil foo ñu woowe soxla suñu xalaat da ngay woowaale Abdullah ibnu Abbas. Umar ne ko innahu fatal kuhul lahu lisaanun sa'ul wa qalbun aqul bàyyil ma ibnu Abbas mii muy fekkee samay ndaje kii xale la waaye xaleb gaafaal la gaafaal mooy ko am ñeent fukk juróom fukki at di dem mu ne ko bàyyil ma ko ndax kii dafa mënoon a laaj mbiru diineem ci jamono yonent bi ak magu saxaaba yi te luñ ko waxoon dégg na ko jàpp na ko kon bàyyil rek su ma dajalee mag yi mu toog mu mel ni loolu dalul ba tey xelu yenn mag ñi ci Abdullah ibnu Abbas ni muy toog ak ñoom. Umar am benn bés mu dajale leen ñu toog ñoom ñëpp ci soxla bu ñu amoon waaye Omar interdire benn laaj ne yéen mag ñi fi toog kan moo xam iza jaa nasrullahi wal fath lu ko tax a wàcc ak ci lan lay wax. mag ñi am ñu noppi am ñu jot a wax ne saar bi day wax rek ne yonent bi sa diine yàlla yembal na ko ubbil na la xol yi ubbil la dëkk yi ba ñi nga woowul ci lislaam sax ñu ngi ñëw di tuub si saar bi loolu rek la wax. Abdullah ibnu Abbas Umar siggi ne ndax noonu la ibnu Abbas ne ko déedéet waaye mu ne déedéet noppiwaat mu ne ko nan la mu ne ko saar bi daa ñëw di tàgge yonent bi di wone ne yonent bi sa àpp sa diire bi nga war a def ci àdduna jege na yàggatul rek danga fee war a jóge. Umar ne ko lii de laa xamoon ci saar bi comme ni nga ko waxe nii mu mel ni lu doon confirmer mag ñi ne Abdullah ibnu Abbas mi indiwuma ko fi ngir daa bokk ak yonent bi waaye dama ko fee indi parce que dafa bokk ci ñi gën a dégg li ñu fi yonent bi bàyyil muy alquran ak sunna. Abdullah ibnu Amr ibnu al-As ci ndaw yooyu la bokkoon. Abu Hurayrata da doon wax ne xawma kenn ku ma ëppale hadis bu mu jëlee ci yonent bi lu dul Abdullah ibnu Amr ibnu al-As mi moom ragal naa ne suñu ëppalante ay hadis mu ëppale ma ndax da daan bind te man duma bind da daan bind te man manuma woon a bind. Aïsatu ummul mu'minin ndaw la woon ku lim góor ñi lim jigéen ñi. al imaamu Zahabi bi mu koy tarjamaal dafa ne afqahu nisaa'il ummati ala al itlaq moom Aïsa mi jigéenu xeetu yonent bi moo ci ëpp xam-xam te Aïsa ba bi yonent bi génn àdduna ndaw la radiyallahu anha. li ma bëgg a wax fii mbokk julit ñi mooy solo gi ndaw am solo ci dund gi am ko solo ci diine ji am ko solo ci fépp moo tax lislaam teel a yittewoo ndaw ñi teel cee formé ay jàmbaar ci wàll wu nekk ci xam-xam ci jiyaar ci lépp cim xel ci lépp. bi yàllay tagg yonent bee ki saxaabaam ci mujjantalu suuratul fatxi bi mu waxee ci magu saxaaba yi wàccee leen seen wàccuwaay tagg leen dafa ñëw ci ndaw ñi tagg leen mu ne muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjada yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwana mu ne siimaahum fi wujuhihim min athari sujud yàlla ne zalika masalum fi tawra nii leen yàlla décrire nii ci njalbenu aaya bi nee na nii la leen yàlla misaale noonu la tudde seen mbir ci téere boobu di tawra tudd na leen ci injil tam mu ne wa masaluhum fil injili ka shar'in axraja shat'ahu fa azara ka shar'in axraja shat'ahu fa azarahu fastaghlaza fastawa ala suuqih mu ne yu'jibu zurraa
li yaghiza bihimul kuffar. mbokk julit ñi aaya yooyu aaya yu doy waar la ci ni mu ràbbalee mbiru saxaaba yi. wone na seen jaamu yàlla ak seen ixlaas, wone ni ñu bëggantee woon, wone ni ñu amee woon fulla ak dignité ci kenn kanami noon. ashiddaa'u alal kuffar ruhamaa'u baynahum. seen jaamu yàlla sax ci taraahum rukkaan sujjada, seen sellal ak seen ixlaas, yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwana. seen mbaax àggoon na ci boo jàkkaarloog ñoom xam ne ñii rek ay nitu yàlla lañ, mu ne siimaahum fi wujuhim min asari sujud. seen mbaax àgg na ci téere yu jëkk ya sax dañ leen a tagg, mu ne zalika masalhum fi tawra. injil wax na seen mbir, misaale leen misaal bu yéeme. ni leen injil misaale nag dafa ñëw ci ni magu saxaaba yi yaatale woon seen dënn, xejoo ndawu saxaaba yi, ak ni ndawu saxaaba yi yaroo woon ci kanamu magi saxaaba yi. nee na ñu ànd mel ni garab goo xam ne ay bànqaasam yu mag ñoo tàllalu, ay car yu ndaw sax ci kaw bànqaas yooyu màgg wuti asamaan, di xëcc la asamaan soxla, la garab ga soxla ci tàngoor, di ko jox garab ga. waaye loolu yëpp mu nga amee ci ni bànqaas yu mag yi nangoo tàllalu, bànqaas yu ndaw yi sax ca jëm ci kaw asamaan. mu ne noonu la saxaaba yi ña ca mag yaatoo woon, xejoo woon ndaw ñi, waaye noonu la ndaw ñi tam yaroo woon ci kanamu mag ñi, di leen dem di leen jëlali lu ñu mënta joti. mag ñi it yiir leen, di leen jox la ñu mënta am ci ay xel ak ay xalaat. pour won la ne l'islam yonent bee ki saxaabaam naka jekk ndaw dafa mos a am place ci diine ji, ñu mos a yittewoo ndaw ngir solo gi ndaw am solo ci dund gi ak diine ji, comme ni ma ko waxe. bokk yi ginnaaw bind yu gàtt yooyu ci solo bi ndaw am ak yittewoo bi ko lislaam yittewoo ba yar ci ay génération yu baax yu jariñ diine, yu jariñ lislaam, yu tasaare daawa. ginnaaw loolu yépp dañuy ñëw ci ndénkaane yi lislaam teg, appliqué woon ko ci ndaw ñooñu, bàyyi ko fi pour ndaw lu bëgg sa ndaw ñoŋ, sa ndaw réussir, sa ndaw jariñ, sa ndaw meññ. ku bëgg loolu nga teg sa tànk fa ndaw yooyu tegoon seen tànk. ndénkaane yooyu mu ngi des di tasaaroo ci alquran ak sunna ak waxi borom xam-xam yi, ndaw lu ko déglu man cee jariñoo jariñe ci. ndénkaane yooyu nag mooy li ñu bëgg a jublu nii, te mooy tomb bi nga xam ne moo mujj ci waxtaan wi, donte tomb bu xaw a yaatu tuuti lay doon ci 25 ba ci 30 minutes incha allah. mbokk jullit ñi, ndaw yooyu ñu wax ak ndaw lu mos a baax ci diine yoon wi nga jaaroon ba li nga am ko, ñoŋal sa ndaw, defar sa ndaw, baax, jariñu jariñe. ndaw yi am loolu ci diine ji ca la jëkk ci jamonoy saxaaba yi ak la ca topp ba ndaw jamono ji ku ci bëgg a baax fokk nga bàyyi xel yi ñu bëgg a wax. bi ci jëkk mbokk jullit ñi mooy yittewoo sa mbiru diine ci jàng ko ak dégg ko ak jëfe ko. ndaw yooyu ñu wax léegi point bi ñu jëkkoon a bàyyee xel, ña leen doon yar jëkkoon koo jëmbat ci ñoom
bali ñu bëggoon ci ñoom yépp ñu am ci sax lu wees seen njort lan leen jukkoon a jox jëmbat ko ci ñoom mooy ngëm yàlla ak diine. mbokk julit ñi, ndaw defarewul ndawam lu gën a am solo diine. ndaw aarewul ndawam ci yàqu ci lu gën a am solo diine. tax na ba tënku ci diine ci ndaw ak defaru la ci sa ngëm, ci say jikko, ci say comportement, waaye kaaraange la ci ndaw ci lépp luy war a ñëw pour yàq ndawam jaar ci siraatal mustaqim ngoyndu ci diineem. kaaraange la ci lépp lu ko nar a yàqal. diine dalay faxasal loolu bala moo yegsi ci yow. bu yegsee ci yow itam bu fekkee ne yaa ngi tënku ci sa diine, loola dalay wër ba sonn dem rek waaye du mën ci yow dara. mbokk jullit ñi, yàlla bi mu ñuy cëppeel fii ci àdduna def ñoo ne fa imma yatiyannakum minni huda faman tabia hudaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. dinaa wàccee ci àdduna bi njub akuk leer, ku ca jaar sa àdduna defaru, sa àllaaxira defaru. ci beneen aaya mu ne faman ittabaa hudaya fala yadillu wala yashqa. foofu la diine doone assurance ci ñëpp, rawatina ci ndaw li nga xam ne moom la yi yàqaate ci àdduna yëpp jubale seeni fet, jubale seeni bal, ñoom la ñu joyal ci moom la ñu joyal seeni plan pour que suñ ko yàqee lu ñu bëggatee yàq ñu yàq ko. ndaw loolu mooy ki gën a soxla diine. lan moo gën a am solo ci def ci nit njub ci diine? diine dalay tere lépp luy njubadi, fen, càcc, tiriyan, yooyu nga xam ne moo gën a gaaw ci yàq nit, muy jóge ci ay jikkoy boppam, ci teel la ko diine araamal ci ndaw. kon yooyu di yàqaate su ndaw tënkoo ci diineem da ciy teel a mucc. waaye lépp loo xam ne day nekk ci ndaw ñëpp bëgg ko, ñëpp doyloo ko, ñëpp wóolu ko, diine da koy teel a jëmbat ci nit. nekk ku wóor, nekk ku dëggu, nekk ku maandu, nekk ku am jom, nekk ku jege say waajur, nekk ku nangoo liggéey, ku nangoo dunde sa ñaq. bi yonent bi naan amul kenn ku lekk aw ñam wu gën a sell, wu gën a teey mu lekk ci ñaqu jëwam. ndaw lu dégg loolu ndax dina tayal? ndaw lu xam ni lislaam araamale riba, yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa daru ma baqiya min ar-riba. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam dirhamu riban, benn dërëmu riba bu nit lekk ci ñaqu doom aadama moo gën a garaaw subhanallah séq bu nit séq ak nasallah salaamata wal aafiya waajuram bu jigéen bu ko jur mu séq ak moom ab sëy, nee na dërëmu riba bu muy lekk moo ko gën a garaaw. ndaw lu xam loolu, est-ce que di nga gis nga ni la diine dimbalee ci mooy yàlla boobu? li ma bëgg a wax mooy bu ndaw ñi xamoon ni diine doone ci ñoom kaaraange, doon ci ñoom gàllaaj, doon ci ñoom
sabab bu mag pour ñu réussir. bu ndaw ñi xamoon lool kon kenn du leen gën a fonk diine, kon kenn du leen gën a ngoyndu ci jàngaley diine, kenn du leen gën a sawar ci gëstu seen diine, parce que day mel ni bu boobaa diine ñëwul ci ay jàngaleem lu dul pour ndaw ñi. kon dara gënul am solo bàyyi xel sa wàllu diine ci defar ndaw. waaye mbokk jullit ñi xam ngeen ne kuy liir sunu société yi ak ni ñuy dunde di nga gis ne ñi gën a sàggane diine, ñi gën a wàcc ay jàngaley diine ci société yi da ngay fekk muy ndaw ñi. daa dem ba mel ni ndaw moom fokk mu caaxaan ba àgg fenn fi soga yittewoo mbiru diineem, nasallah salaamata wal afiya. fàtte nañ li yonent bi waxoon ne bokk na ci juróom-ñaari yàlla yi keral ëllëg yawma la zilla illa zilla shabun nasha fi ibadati rabbi. ndaw loo xam ne dafa gimmi rek gis boppam ci jaamu yàlla, xamul fo xamul caaxaan, bokk na ci juróom-ñaari yàlla yi keral ëllëg yawmal qiyam. ndaw yu bari xintewuñu defaruwuñu pour yool boobu ñu bokk ci ëllëg yawmal qiyam. mbokk julit ñi ñaareelu ndénkaane li ndaw yooyu defaroo woon te mu des ba tey di ndénkaane lu lislaam di teg ci loxo ndaw lu bëgg a mucc bëgg a defaru mooy ndaw sàmm li nga xam ne mooy ay trésoram, ay ndencam. dafa am ay mbir yoo xam ne lu ndaw am ci la ko amee, lu ndaw ñàkk sàggane yooyu moo tax mu ñàkk ko. moo tax ma tudde ko ndencu ndaw, trésoru ndaw. yooyu laa wax pour ndaw mucc, pour ndaw réussir, fokk mu bàyyee ko xel. yooyu xam nga mooy lan? bi ci jëkk mooy wér gu yaramam ak dooleem ak kàttan bi ko yàlla jox. ñaar yooyu moo ci jëkk. ndaw lu bëgg réussir, bëgg mucc, fokk nga sàmm yooyu. yàq sa doole ci lu la dul jariñ bàyyee ko xel yow ndaw. sa doole ji la yàlla jox benn diir bu gàtt lay nekk ak yow, day dem. fexeel ba fu ñaq sa ñaq war a génnee, sa doole war faa dem, nga laaj sa bopp lii lan la may jariñ ci sama wàllu diine ak sama wàllu àdduna. trésor la bu la yàlla jox. gisoo yàlla denc doole ci nit ba xelam ñëw, mu am xel quelque part, yàlla soog koo jox doole. pour dooleem jooju xelam di ko niital fan la ko war a def. wérgu yaram bu ndaw war na koo sàmm su bëggee jariñoo ndawam. benn borom xam-xam denaan ndaw du dara lu dul wérgu yaram. ndaw lu amul wérgu yaram moog mag ñi tëdd ci kaw lal yi ñoo yem. foo fekk ndaw lu bàyyiwul xel wérgu yaramam, réussir ak ndawam, mucc ci ak ndawam da koy jafe. tax na ba
ki war a gën a bàyyi xel ci yi muy jëfandikoo ci yi ñuy lekk ak yi ñuy naan mooy ndaw. gisoo ustaaz waa asxaabul kahfi ñi yàlla nettal ci alquran ci seen ngëm yàlla ci seen ragal yàlla ci seen yaqiin ci yàlla yàlla bañ ba muy commencé dafa ne innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim id qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idan shatata. kenn du ñu tax a bokkaale yàlla, dara mënuñoo dugal ci ñuy bokkaale yàlla mi ñu bind moom ñu naqarlu li seeni mbokk nekk ci bokkaale yàlla ñu ne haulaay qawmun attaxadu min dunihi aliha. sunuy mbokk ngi di sunuy baay ak sunuy yaay jël nañ ay mbindeef dendale leen ak yàlla. fa lawlaa ya'tuuna alayhim bi sultaanin bayyin. bi yàllay nettali seen qissa ba ñu àgg ci xuntu wa dugg fa nelaw seen nelaw yu yàgg yooyu yeewu ne kam labistum qaalu labisnaa yawman aw ba'da yawm. ñun benn fan lañ fi am gën jaa bari wala sax benn suba wala benn ngoon. kenn ci ñoom ne rabbuna a'lamu rabbukum a'lamu ma labistum. yàlla xam moo xam ñaata diir ngeen fi def. boobu delew nañ 300 at wasdaadu 9 nga bàyyi xel ci loolu. léegi kooku nga xam ne mën nañ koo tudde ab njóobeen ci ñoom wala ab tukulóor ne leen lii ngeen di débat du débat ñun dañoo xiif fab'asu ahadakum bi wariqikum ilal madina. yónni leen kenn mu jëndali ñu lekk bala ñu fee nekk naan ñaataat ak nangam lañ fi def. waaye xam nga lu mu ci teg fal yanzur ayyuha azka taama. bu mu dem marché di ñu jëndal ñooñu nga xam ne du ñu muur seen njaay di ñu jëndal ay banaana yu fuus di ñu jëndal ñam yu yàqu déedéet nañu tànnal ñam wi gën ci ñam yi. ay ndaw lañ bëgguñoo lekk luy màbb sunu dund. ñi ñu yaakaar danoo bari ñi ñu soxla danoo bari sunu njaboot ak sunuy soxna ak sunuy waajur ak ñuy xaar. kon bu ñu yàq sunu ndaw ci lekk loo xam ne daf ñuy màbb di yàq sunu wérgu yaram. fal yanzur ayyuha azka ta'aman fal ya'tikum bi rizqin min. ñaata ndaway màbb seen wérgu yaram ci tux, ci seen yoon ci li ñuy lekk, seen yoon ci li ñuy naan. kon ndaw na yittewoo dooleem, na yittewoo wérgu yaramam. ñetteel bi ndaw di sàmm te mu bokk ci ay trésoram mooy waxtoom. amul len ndaw lu bëgg réussir lu sàmmul waxtoom, xam fi muy paase ay waxtoom, fexe ba fu mu war a def 1 minute 2 minutes mu laaj boppam lii lan la may jariñ ci sama àdduna wala sama wàllu diine. mbokk julit ñi ki gën a soxla waxtu mooy ndaw, ndax li koy xaar daa bari, li ko war daa bari. waaye ñi gën a sàggane seeni waxtu ci sunu société yi gën di rey seen temps ci lu amul njariñ mooy ndaw ñi. léegi nag tubaab yi profitoo ci loolu, lépp luy am po, lépp luy ay caaxaan, lépp lu dul jariñ dégg nga dey ñu yombal ñun ni nuy fexe ba jot ca. ñu di ci xëy di ci gontu di ci fanaan di ci yend. lii di yu ñuy seetaan, yii di yu ñuy déglu, ñuy def ay débat ci yu ñàkk fayda di tardeel sunu bopp. te nit bu tardalee bu yàqee waxtoom rek yàq na dundam. ndax nit du lu dul ay waxtu yu mu am ci àdduna fii war fee yembal mbiru àddunaam, war fee yembal mbiru diineem. amul fenn fu nit di def waxtoom ëllëg lu dul yàlla dina ko laaj. foo ko paase ak foo ko def. loolu mbokk julit ñi nañ ci bàyyi xel. li ma dugal ci li ma tudde trésoru ndaw ñi bokk na ci ñu sàmm seen xel ci lu koy nëxal ak lu koy yàq ak lu koy soppi ci ay xeetu ñoll ak ay xeetu dorog ak yu ko niru. mbokk julit ñi
ndaw yàqewul ndawam ci lu gën a bon yu muy jëfandikoo yuy yóbbu xelam ni yooyu tasaaroo ak niñ ko yombale quelque part ci sunu société yi. ndax bu demee ba nit bu amee ñaar fukki dërëm wala ñeen fukk man cee am as mbuusu sàngara su mu naan xam ngeen ne loolu yéeme na. te ndaw yaa ngi yàqu ci ñi ci tàggoog seeni xel ñu ngi gën a bari. kon ndaw na sàmm trésoram boobu di xelam waaye na ndaw sàmm deram. bari na lu nit yàqule ci lu mu waroon a am wala lu mu waroon a jot dara taxul mu ñàkk ko lu dul tur wu ñaaw ak nettali bu ñaaw ak passé dundam foo xam ne def na fa ay njombe te bàyyiwu ci xel ba mu demee ba toll ci ñu dénk ko dara wala ñu wóolu ko ci dara ñu ñëw nettalil ko yooyu yàqal ko li nga xam ne mooy yu bari yu mu waroon a jot ngir yàq gi mu yàq deram. kon nit di ndaw doone ci tolluwaay bii laa toll muy ndaw lu ma neex def bu ma màggee bàyyi dangaa xamul ne yaa nar a doon baayu jaambur ëllëg yaa nar a doon yaayu jaambur yaa nar a doon nijaayu jaambur. yow mën nañ laa soxla ci jàkka ji ëllëg pour ngay nodd pour ngay liqaam yow mën ngaa xëy doon ku mag ci famille bi ñu ne la yow yaay xalifa bi te fekk yàqoon nga sa dund ci ay caaxaan. kon nit day sàmm deram. yonte yàlla Yuusuf juróom-ñaari ato kaso lañ ko tëj bañ ko ne buur bi nee na defoo dara kaay génn def ko ne maa baalu niswati laati qattaana aydiyahun irji ila rabbik fasalhu maa baalu niswati laati qattaana aydiyahun. dañ maa tuumaaloon ne damaa njaaloo bala maa génn fii na loolu leer woowal jigéen ña ma tuumaaloon ñu wax lu leer ci loolu ndax damay bañ génn ñu naan barki démboo njaay la fi defoon lii ba ñu tëj ko kaso. ñu dajale jigéen ñi laaj leen ñu ne al aana xas-xasal xaq. a shahid ndaw na sàmm trésoram yooyu ma tudd te mooy wéram ak dooleem ak waxtoom ak xelam ak deram waaye na ci boole itam sàmm alalam. ndaw ñi ñoo gën a soxla alal ñoo ko gën a bëgg. ndaw yi Sénégal mën nañoo sonn lool léeg-léeg ci dajale alal waaye noonu lañ ko mën a yàqe. damaa ne société bii waxuma ndaw ñi waaye société buy mën a yàq lañ. wallahi am na xeetu ubbi alal yoo xam ne bu ñu ko yàlla ubbiloon di nga gis ku jël mburu di ko fompe ay dàllam. ñu mën a yàq lañ. ñoo ngi yàq ci ngénte yi ñoo ngi yàq ci céet yi ñoo ngi yàq ci xew-xewu diine yi ci gàmmu yi ak cant yi ak màggal yi ay yàq yu bare ngi am ci biir société bi ci wàllu yooyu. waaye ñu ngi yàq même ci biir kër gi da ngay dem kër goo xam ne bu ñu lekkee ba jóg lay tuuru foofa kenn du xam ne mu toll. diwlin ja day ëpp légume ba de maanaam léppay ëpp ci jamono joo xam ne ñu ngi dund seeraay boo xam ne daanaka ci njomboxtanu seer lañ nekk. ñu gën a mën a xalaat luy économiser suñu dund. ndox yii nga gis facture ndox yi bu ñëwee borom kër yëpp dañuy sëngéem. facture courant yi ay lamp yuy takk te kenn newul ci néeg ba ay émission yi ñuy seetaan ci télé yi gis naa benn télé boo xam ne seen borom dañoo toog di parce que télé bi ñii mujjee tëdd ci kër gi bu ñuy tëdd ñooy jëkk a yeewu dañuy yeewu télé bi du fay. télé bi day takk di takk ba yàgg mu lakk ne tocc. ay ventilo yuy tàkk yoo xam ne ka ko taal dem na. yàq gi tabarkalla yàlla nee na wala tubazir tabzira innal mubadirina kaanu ixwana shayatin wa kaana shaytaanu rabbihi kafura. yàlla nee na laa tajcal yadaka maglulatan ila unuqik wala tabsutha kulla albasti fa taquda maluman mahsura. yàlla tagg na ci alquran ne alladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna zalika qawama. bul nay waaye bul yàq. yàlla nee na innahu laa yuhibbul musrifin. yàlla bëggul ku yàq. xéewal yi nga gis yàlla di ñu ko jox du toog mukk fu ñu koy yàqe. fu ñu ko yàqe rek dana leen mujjee daw ba buñ ko soxlaa feneen lañ koy wute ji waaye foofa moom xéewal dootu fa wàcc. ndaw ñi nag
ci ñoom la yàq gi gën a bare. colka gi dañuy bëgg saa yu ne ñu ngi solo, ndaw ñu góor ñi ak ndaw ñu jigéen ñi. yére bu nekk day ànd ak ab posetam ak ay dàllam. boo demee ci tabarkàlla soxna yi, dàll yi 2 fukki peeru dàll, 2 fukki saak, takkaay yi waxatuñ ko. benn mag dafa am kuy sëy ci këram jamono yooyu salon yi soog a xew, boobu day soog a xew de, ñu ne ndaw si daa dem solu ji ñëw fay 3 junni. paa bi waa kër gi di xultu, paa bi ne leen bañ a fay, na fay ba fay 2 fukki junni, parce que ko am say loxo mën a defal sa bopp lépp nga toog nit di la ko defal, kooku la koy defal su paree lu ko neex mu facturer la ko, na fay. demal ci koñ bi ci kenn ci jigéen ñu xereñ ñooñu mu defaral la lu simple nga génn dàq ñëpp. léeg-léeg nga gis dem ku fay xaalis bu bari bu ñëwee bu ne salaamaaleykum day mel ni ab jinne bu ne salaamaaleykum, bu doon mos nañoo gis jinne. dañoo toll ci jamono yi yaxanal, dund gi dafa metti, nañ ci bàyyi xel góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. mbokk julit ñi, pour ndaw réussir ndawam comme ni ndaw saxaaba yooyu ñu tudd meloon, day yittewoo xam-xam, bu dee day jàng, day yittewoo métier bu dee day jàng métier. mbokk julit ñi, réew yi borom jàng yu sori yi ci wàllu xam-xam ak borom métier yu bënn yi te xereñ ci, ñooñu ñoo yor réew yi. réew mu bëgg a saytu say ndaw lu bëgg jariñoo ndawam, lu la yàlla féetale ci ñaar yooyu rek takkal sa ndigg ba bu la ci kenn man. waaye lii ñu gis ci ndaw ñi ci jamono ji ci sàggane njàng ak tayal ci, ak seen njàng jaralu leen dara, te tey la fay ci njàng gën a cher, loolu day nax saayal ay ndaw, day nax saayal ndaw. waaye li ñu gis ci ndaw ñi ci jamono jii ci métier mi cuut cappet lañ cay def, toog di xaar lu leen seen patron jox, su leen ko joxul ñu beru. du métier mu ñu mokkal, du tarbiyu bu ñu def, du ñaan gu ñu am ci ki leen doon jàngal métier. kooka nan lay dunde ci métier mi, nan lay yore boppam ci métier moom. waaye ci beneen côté, métier moo xam ne jàng nga ko ba xereñ ci, waaye dangaa fees dell ak njubadi, métier moomu nan la lay jariñe. mbokk julit ñi, ndaw ñi pour ñu réussir seen ndaw mucc, fokk ñu doon ñu sawar, ñu sori tayal, ñu bëgg liggéey. mbokk julit ñi, liggéey yonent bi def ko méngaleeg jiyaar ci yoonu yàlla. benn ndaw daa takk ndiggam, gàddu ay saagam ak ay bagaasam geetru, romb yonent bi fu mu toog ak lenn ci saxaaba yi, mu nuyu leen ne leen assalaamu aleykum, daa di dem. mën naa am bañ koy fay sax déggatul, ndax yàkkamtee yegg ci liggéeyu kaayam. kenn ci saxaaba yi ne waa ji day farloom bii mu farlu nii ak ka neexoon mu farlu ko ci jiyaar ci yoonu yàlla. ab saxaaba wax lool de, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam siggi ne ko moo ne farloom bii mu farlu nii, takkaayam bii mu takku, te nga ne ak ka neexoon mu def ko ci jiyaar ci yoonu yàlla. xanaa dangaa xamul ne su dee ay waajur yu mu bàyyi ca kër ga yu muy liggéeyali pour am lu mu leen dundale, moo ko génnee këram, moo ku yor jaaseem di jiyaar ci yoonu yàlla benn la. mu ne ko su dee ay doom yu ndaw yu mu am yu muy fàgguli lu ñu dunde moo tax mu takku-takkoyam bii, na la wóor ne liggéeyam bii ak jiyaar ci yoonu yàlla benn la. mu ne ko su dee amul waajur, amul ay doom, waaye takk na doomu jàmbur, muy soxna su toog ca kër ga di ko xaar muy wut lu mu ko suturaale moo tax mu génn, na la wóor ne moom ak kuy jiyaar ci yoonu yàlla benn lañ. foofu la lislaam teg liggéey. moo tax ndawal julit
kenn waru koo gën a sawar ci liggéey parce que li ngay liggéey fekk araamul rek yaa ngi ciy am yoolu kuy jiyaar ci yoonu yàlla. tayal bari na lu ndaw yàqule tayal a ko yàqal, bëgg lu yomb moo ko yàqal. tiliyaande gu bari gii ak dóor martu yu bari yi nga xam ne borom plan ba mu teg na mu ko xalaate teg ko ba di ci nax ay nit su ko xalaatoon ci liggéey dana ko mën am ko. tayalay tax xalaat boobu mu xalaat ko ci njubadi ak naxaate, te naxaate sakkanul ndax benn nit ngay nax mu yee junni nit. surtout réseaux sociaux yi xew léegi boo naxee nit mu jël mbir ma dugal ko ci réseaux sociaux ne nit ñi attention alerte ay arnaqueur def leen ndànk nangam nangam. ñu bëgg a teg sunu dund ci kaw ay pexe. am réew bu ñëpp xëyee di fexe ji lu fay jag liggéey ak daan doole ak xam-xam ak jom ak takk sa ndigg nangoo liggéey loolu mooy yor am réew. loolooy jom loolooy mbañ rus loolooy tax nga siggi ci sa kanamu soxna ak ci sa kanami waajur. nasallah salaamata wal aafiya. mbokk julit ñi ndaw lu bëggee tekki fokk mu bàyyi xel li ñuy tudde makaarimul axlaaq mu doon ndaw lu rafet jikko. lu nit am lu nit xam te boolewu ko ay jikko loola du ko jariñ déedéet. mbokk julit ñi sunu réew mii di Sénégal façon njàngu diine mu nekk ngi fi, diplôme bu ne ci côté diine am na fi, waaye tey lañ gën a jooy diine du noonu. waaye boo demee ci wàllu nasaraan ak njàngi xam-xam yi ak technique ak lépp façon diplôme bu nekk am na fi, waaye xayma diplôme yi lu mu àndalul la diplôme yonte yàlla Yuusuf ba àndaloon ij'alni ala xazainil ardi inni xafizun alim. buur boo may dénk ma koomu réew mi ak lépp luy jóge ci suuf si ci mbay dénk ma ko. xam nga lu mu ci teg mu ne ko ku ko nar a sàmm laa ba duma ci def ak njubadi. soog a teg ne ku ko xam laa mu jiital wóor gi ak njub gi ci xam-xam ba pour won la ne soo naroon a liggéeyloo ñaari nit kii jub lool te saytuwul ko ci xam-xam kii xam lool te jubadi te mënoo koo jox kenn ñàkk jox kenn ci ñaar ñooñu jox ko ku jub ka ndax ku jub ka njubam dana ko pousser ci lu mu ci nar a def mu laaj ji ñàkk a xam pour def ko. am réew loroowul lu gën a rëy ci ay borom xam-xam yu jubadi. réew moo gis mu yàqu nërmeelu booy lim la causé yàqu googu ak nërmeelu loolu googu nang ci boole ay borom xam-xam yu jubadi ci wàllu diine nag ak ci wàllu àdduna. ndax du am dara luñ leen dénk lu ñoŋ du am dara luñ leen dénk lu ñu saytu bu wax jotee ñu wax ba dootoo am adna chak ci ne ñii lañ leen jox danañ ko yor waaye du jëf jotee ñu yàq ba yàq lu golo dul yàq ci toolu xaal. ak njub ay jikko bu ko ndaw amee fu wërsëg jóge mën naa yegsi ci moom fu liggéey jóge lu mu sori sori mën naa raam ba yegsi ci moom fu poste am mën naa raam ba mu jot ca. lu ñuy dénkaane lu ne kenn du ci doyloo kenn ku dul moom waaye bu ndaw jubadee yàqal na boppam loolu lépp. xale yu jigéen yooyu di doomu saahibu Madyan ñenn ñi naan Shuaybu la ñenn ñi naan du Shuaybu nit ku baax la woon ku yonent yàlla Muusa dajeel ca Madyan. ba ñu gisee yonent yàlla Muusa ci njub ga ak maandu ga ci jigéen ak wóor ga dañoo ne seen baay kii bu mu la raw yaa abati stajirhu inna xayra man istajarta alqawiyul amin.
baay surgaa ngi kii luy nekk ci surga luy nekk ci nit jël ko liggéeyloo ko nekk na ci moom. am na kattan te ku wóor la ku jub la ku maandu la. lu bari nag yàqu na ci sunuy ndaw ngir aspect bi nekkul ci ñoom. mën nañoo am xam-xam mën nañoo xam seeni métier waaye dañ ci dul boole ak njub duñ ci boole maandute. mbokk julit ñi bokk na ci li mënta ñàkk pour ndaw jag pour ndaw baax pour ndaw réussir mooy nga tànn ay àndandoor. nit ki bàyyi xel ci ñi ngay toogal ak ñi ngay àndal. bari na ndaw lu waajuram sonn ci moom ci yar ko ba def ci moom lu bari ci ay jikko waaye ay àndandoo ñoo koy yàq. ñoo koy jàngal tux ñoo koy jàngal sàcc ñoo koy jàngal fen ñoo koy jàngal caaxaan ci wàllu jigéen ñoo koy jàngal balu bon jeex. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daane almaru ala diini xalilihi. nit ku nekk moo ka muy toogal di xaritam ñooy bokki mbir. mu ne kon kenn ku nekk ci yenn seet ñamuy àndal. bokk na ci li mënta ñàkk lu lislaam di dénk ndaw pour mu réussir ndawam mooy mu jege ay waajuram. tarbiyu ay waajuram bëgg ay waajuram yërëm ay waajuram. mbokk julit ñi yàlla day lëkkale ay àqam ak àqi waajur mel ni ku la naan soo paree ci man ki gën a sës ki gën a yey ci nga yittewoo ay mbiram mooy waajur. anishkur lii wali walidayk wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. yonent bi ne ridallahi fi ridal walidayni. say waajur sa trésor lañ yu dundu xam àdduna lu bari nga soog a juddu. bu leen nëbbatu bu leen sori jegeñ leen jëlal seen xel. xamoo ne ni say waajur ni nga daan kontaane soo ñëwee uufu say waajur bi nga nekkee xale yëg na yaa ngi ci sécurité sa xel dal sa xol féex nu ko raw la sa waajur di kontaane soo ñëwee toog ci wetam di waxtaan ak moom. na ndaw yépp xam ne amul benn ñaan amul kenn ku mën a am ñaan bu gën a rëy ñaanu ñaari way jur. néew na mbokk julit ñi lu ndaw di réussir fekk mu sori ñaari way juram fekk yërëmul ñaari way juram fekk tarbiyuwul ñaari way juram. mbokk julit ñi ki gën a yey ci ñu summil ko mbaxane suñu toogeek moom gën a yey sax nag ci ñu raamal ko pour nuyu si ko kooku mooy ñaari way jur. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam aljannatu taxta aqdaamil ummahaat. pertement la ci ndaw mu sori ñaari way juram pertement la ci moom fonkul ñaari way juram pertement la ci ñoom fu moom sakkuwul ay ñaanu way juram ak i ngërëmam seeni ngërëm. loolu nañ ci bàyyi xel. ñaari xale yu jigéen yooyu léegi ñu doon nettali ca Madyana xam ngeen fan la leen yonte yàlla Muusa xame ak fan la ñu dajeeg yonte yàlla Muusa ci teen bu mu leen fekk ñu jiital ay xar di sàmmal seen ñaari waajur parce que seen ñaari waajur amul doom ju góor ju ko sàmmal. yàlla nee na falamma warada maa madyan wajada alayhi ummatan min annaasi yasquun mu ne wa wajada min duunihim imra'atayni tazudaan qaala maa xatbukuma. yéen ñaari jigéen ñi lu ngeen def ci biir góor ñi ngeen di ay jigéen. qaalu laa nasqi hatta yasdura ar-ri'aa wa abuna shaykhun kabir.
ñu ne ko ñun sunu waajur dafa am ay jur amul doom ju góor mënuñoo jaxasoo góor ñi di puusanteeg ñoom ci teen bi moo tax ñu nekk fële ak sunuy xar pour bu góor ñi wëggee ba pare ñun jigéen ñi soog a ñëw root pour wëgg. ay jigéen yu taxaw seen waajur àgg ci di sàmmal seen waajur ay xar. ñu joxe leçon bu rëy ci ndaw yu jigéen ñi ci ni nit war a taxawoo waajuram. xissa yaa ngoog bari lool du jeex mbokk julit ñi ndaw su bëggee tekki bëgg a mucc bëgg a jariñu jariñe day jege mag ñi. boo gisee bëggee gis xale bu am dooley ndaw dajale doole ndaw ak xelu mag na nga dem ci xale boobu nga xam ne mooy toog ak mag ñi def leen ay xarit. xale lay doon ci jëmmam ci dooleem ci wéram waaye mag lay doon ci xelam ak doxalinam ak xalaatam ndax dafa jege mag ñi. bokk na ci li ndaw ñi perte te mu nax saayal ñu bari ci ñoom mooy sori gi ñu sori mag ñi. bi ñuy mujjee mbokk julit ñi ci ndénkaane yooyu mooy ndaw doon kuy moytu programme yi fees àdduna tey te dara taxu koo jóg lu dul yàq ndaw lu bëgg a mucc day bàyyi xel ci programme yooyu. àdduna bii ñuy dund mbokk julit ñi àdduna bu doy waar la àdduna bu jafe la parce que doole ji ak koom gi ak développement bi ak arme yi dafa teguwul ci loxo yi ñu gëm yàlla te seen xel rafet seeni xol rafet. tax na ba gannaaw ñoom bu ñu jekkee toog lépp lu ñu xam luy yàq ñeneen ñi di leen tardel di leen rey di leen faagaagal di leen feebaral di leen lompoñal lépp lu ñu xam ci loolu def nañ ko ay programme tasaare ko ci àdduna bi. te ñi ñu gën a ciblé ci yàq googu mooy ndaw ñi ak jigéen ñi. ci xiir leen ci po ci xiir leen ci caaxaan occupé leen ci ba ay ndaw yu bari tardé seen liggéey yàqu seen njàng yàqu ngir loola. ñaata ndaw ñoo sàggane seen njàng ngir football ñaata ndaw ñoo sàggane seen métier pour bëre te muy ay mbir yoo xam ne bu ci kenn réussiré tardeel na junni. ñu jógoon ne dañoo bëgg a mel ni moom ñu jël loola def ci ay milliards yu jonkan di xaar pour bennat yi ciy fëll. loolu ab façon yàq la. façon yàq yi ci xeetu dorog yi ak xeetu sàngara yi ak xeetu yamba yi tasaaro. li ma bëgg a wax mooy ndaw fokk mu nekk ku ubbi bëtam ci xeetu yàq-yàq yooyu dara bañ ko cee yóbbaale. dinañ lay ñàkkal solo mbiru diine dañ la sàgganloo ci sa mbiru diine waaye bañal. danañ la bëgg a caaxaanloo bañal. danañ la bëgg a foloo bañal. danañ la bëgg a tardeel yàq sa temps bañal. te xam ne ay plan la yu jóg rek pour yàq ndaw. waaye nañu xam ne ñi gën a yey ñi gën a jekk ñi gën a placé pour sauver ndaw ñi ci yàq-yàq yooyu ñaar lañ: sunuy kilifay diine ak sunu kilifay àdduna. wallahi ay yàq-yàq ñu ngi koy jofal ci réew ya ña ko saytu ci wàllu àdduna suñu amul fulla fànq yàq-yàq yooyu bu duggee ci réew ma rek yàqu. waaye ñi ngànk mbiru diine itam suñu xippiwil seen bët ci yàq-yàq yooyu bu ñu ñëwee danañ yàq diine ja ca réew mooma.
ñu ngi ñaan yàlla mbokk julit ñi ci sunuy kàddu yu mujj ci jataay bi mu sàmmal ñu sunuy ndaw sàmmal ñu sunum réew musal ñu ci ay fitna ak lépp lu koy sabab yàlla def juboo ak déggoo ci ñi ñu jiite parce que ñi ñu jiite suñu déggoowul rek ñu sonn ñun njaboot ndax seen gannaaw lañ topp fu ñu jaar fa kon yàlla na ñuy juboo yàlla na ñuy bennoo yàlla na yàlla def seeni mébét ak seeni yéene yépp doon liy ñoŋal réew mi ak luy ñoŋal diine ji yàlla na yàlla xiir leen ci loolu. mbir nag boo koy saafara te bëgg koo déjjati garab boo bañee mu jeebiwaat da ngay déjjati ren yi war nañ koo toog ay nitu diine ak ay psychologue ak ay économiste ak daal mboolem ay domaines yu aju ci lii war nañoo toog jàngat lii. Umar ibnul Xattaab dafa bind benn généralam bu ñuy wax Nu'man ibn Muqrin ne ko inna waahidan min al muslimina ahabbu ilayya min alfi dinar. fekk mu ngi ko bind lettre bu gàtt naan kan digal naa la nga jóge ci gox bi dem ci beneen gox pour xare ji fa waaye fexeel balaa tudxilhum waara sa armée bu leen dugal ci yoon woo xam ne xamoo ko wala tudxilhum gaydatan bu leen dugal ci gott boo xam ne xamoo rab ya fa ne mu ne ko benn bakkan ci julit ñi moo ma gënal junniy milliard. bokk na ci màndargay am réew mënu saytu mooy benn bakkan bu dee xawlee na jaral àdduna ak li ci biir maanaam lii nii du lu ndaw benn nit sax bu noon jamono jàpp na ma sama réew naqari na ba mu jaral ma may dugg gaal goo xam ne ba ma cay dugg xam naa ne mën naa àgg mën naa bañ a àgg mu dugg ci àggul masalan benn loolu bu amoon benn yoon rek war naa jaral am réew ñu daje seet loolu lan moo ko waral ak nu ñuy def ba saafara ko lu metti la lu doy waar la waaye nag li ma ciy digal sama mbokku waxambaane yi bu dee boole nañ ma ci ñoom mooy ñu bàyyi xel ne wërsëg alal lu yàlla bind ci sa jë doo dee mukk te teguwul ci sa loxo yonent bi nee na inna ruuxal qudus nafasa fi ruu'i annahu lan tamuuta nafsun hatta tastakmila rizqaha mu ne fattaqullaha wa ajmilu fi talab mu ne jibril wax yu na ma nee ma benn bakkan du dee lu dul lu yàlla bind ci moom ci wërsëg dana ko jot nee na ngeen ragal yàlla te ngeen rafetal ni ngeen sàkkoo mu ne yàkkamtee jot wërsëg bu mu leen dugal ci ngeen koy sàkkoonu yàlla araamal damaa gis benn xadis boo xam ne barki démb la tegu samay bët ma vérifié ko muy xadis bu wér yonent bi ne law haraba ibnu aadam min rizqihi kama yahrubu min al mawt la adrakahu rizqahu kama yudrikuhu al mawt mu ne doomu aadama bu doon daw wërsëgam bëggul a dajeeg moom di ko daw comme ni muy dawe dee nee na lu mu yàgg-yàgg wërsëgam dana ko dàq ba ne ko nit jàpp ko comme ni ko dee di dàqe ba ne ko nit jàpp ko bëgg a tekki fees na sunuy xol bëgg lu ñu terale sunuy waajur fees na sunuy xol ay jafe-jafe dundu tasaaroo na ci sunum réew waaye nañu ànd ak sunu sago nañu ànd ak sunu xel nga nekk fi di am ay dërëm ak ñaar dërëm boo amul dërëm sax say waajur di la gis moo gën nga xëy ne cuntum ci géej gi dee bàyyi leen fi naqar boo xam ne mën naa bokk ci liy tax ñu génn àdduna
nañu muñ fa inna ma al usri yusran nañu muñ sa yaj'alullahu ba'da usrin yusra yal na yàlla sàmm sunuy ndaw te jom rek la nag jom rek la ak bëgg a tekki ak réew mu naqari waaye nag nañu dal nañu ànd ak muñ nañu ànd ak tey te xam ne yàlla dina yombal yëpp insha allah nawet bi yal na ko yàlla barkeel ndox mi doon ndex mu lewet yàlla musal ñu ci ndox muy yàq ak ndox muy màbb ak ndox muy labal amin ya rabbal alamin wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyina wa habibina wa rasulina wa shafiina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëmaat yàlla lool ci jotaay bi ñu defee ci place bi ndax li nga xamante ni mbokk mi defal nañ ko léegi mun nañ ko tuddee formation yaakaar naa ku ko jëloon tey bëgg a bekk nekk ndaw loo xam ne da ngay xam fooy teg sa tànk nga di ko déglu ndànk-ndànk di ko waaj a jëfe yaakaar naa ne ndaw lu tekk incha allah bu la ci yàlla boolee da nga ciy bokk ndaw loo xam ne xamul fu muy teg tànkam tam yow doo ci bokk kon docteur yal na yàlla fay la yiw defal nga ñu formation bu mat sëkk yal na yàlla dolli sa wér ak say xéewal biñ lay woo fekk di la sant conférence bi yaa ngi doon jóge Màkka nekk ci ay xat-xat waaye da nga bàyyi lépp ñëw fekk ñu fii yal na yàlla dolli say xéewal jazakumullah xayra yéen ñi nga xam ne tam organisé ngeen lii nañu xam ne lii mooy suñu dund ab jullit day nangoo dégg kàddu yàlla di ko jàng di xam fu muy teg tànkam yaakaar naa kii de tey ku jóge fii jéem a jëfe li muy wax doo ko mës a rëcc yal na ko yàlla def ci misaanu xasanaatam waaye ñun tam yal nañu yàlla yombal ba ñu mën koo jëfe amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi parce que li nekk tey ci lu jóg pour yàq ndaw ak tardeel ndaw ak ni mu ko tënk ci ay points yu mat sëkk benn rek bu ko waxoon mu doy mooy temps maanaam temps bi ndaw lu nekk na jël temps am man su ma gisee xale yu naan minuit laay tëdd wala 1 heure laay tëdd wala damay dem ba 4 heures ku dem ba 4 heures ngay jóg lan nga mun a jàng ba mu dugg sa bopp ku dem ba 4 heures nga doog a tëdd est-ce que julli fajar dana yomb ci yow est-ce que booy liggéey di nga ànd ak cawarte li ñu yàq ci temps dafa bari lool te luñ ci yàq rek ñun xeet nañ daanaka fi mu ne kër yu bari yoo xam ne ñu ngi bëgg a yar su école ubbee dañuy tëj seeni télé barki démb rek la ñuy def benn conférence ci wàllu téléphone yi li muy indi ci nit ñi nga xam ne dañ cee war a sàmm xale yi waaye fi mu nekk nii lan la ñuy gis am na ñoo xamante ni lan mooy seen titre lépp luy daw ci TikTok laaj leen ñoom daal lépp luy daw ci TikTok na nga leen ko laaj fu mu nit na toog rek ñoom xam nañ amul benn xissa wala benn nettali boo ciy wax lu dul xam nañ waaw buñ ko xamee ba pare dañuy dem xooli ki nga xam ne moo doon seetaan Marima te film yu njëkk ya ñu ni ko bi ma dégloo Marima ba mu jeex loo ci jëriñoo mu ni am naa ci nangam ak nangam ak nangam njëriñ kon xam na ni TikTok dina ko amal njëriñ su ko amalul njëriñ kële nag na xam ne TikTok du ko amal njëriñ fii kon nañ tënk suñu bopp ci lim doon wax nañ dellu suñu diine ndaw lu nekk ci diine yàlla sange na la daanaka ñoŋ nga yal na yàlla tàggat suñu yow teg leen ci njub ak mbaax gërëm nañu yàlla tam bu baax a baax ci waa Parcelles ni ngeen ko defee yal na yàlla fay leen ñi ndax lii kat lu am solo la lu am mujj la parce que beneen yoon ñoo ngi waajal géejawaay mooy aye te yaakaar naa ni géejawaay bu ayee bàyyi laay mooy aye xamul lu gunaas moo aye woon bu yàggul ak ñetti mbaar dajale mbooloo ñu ni alhamdulilahi rabbil alamin waaye jàpp naa ni bi Parcelles ayee gis nañu Parcelles ak Golf gis nañu lu am solo waaye fi mu nekk nii ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee géejawaay ak baylaay ñun ñëpp fi mu nekk nii ñu ngi naan kañ lañ koy aye ñun tam ba suñ ko ayee lu nit mu sa def ñu def lu ko ëpp lu tax loolu mooy ni mu ko nettalee léegi ci benn xissa yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu dëppee ay saxaaba yoo xam ne dañ doon gàddu jaasi di xeex mu jaral leen ni man maa ko man waroo yonent bi dimbali ma bokk ci ba mujj ñuy bëre ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko kaay àndi
lan la ñuy jàng ci loolu mooy wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun mbaax rek la ñu war a rawante kon conférence yi ñuy def buñ ko xeeb ku nekk na nga gën a fedd li sa laxasaay gën a waajal sa bopp pour ñeen ñëpp ñu ànd ci taxaw parce que nag ku nekk am na lu lay dundal ñun li ñuy dundal mooy tegu ci mbaax yal nañ ko yàlla yombal ñu ngi nuyu imaam yeeg kilifa yeeg ñi fi war a nekk ñëpp ñoo ngi nuyu docteur yeeg inspecteur yeeg ñëpp li ñuy wax rek mooy Saïd li moo doon toog fii bu toogoon fii da koy matale sëpp ñoo ngi nuyu Baye Khalifa ñoo ngi nuyu Baye Moustapha Wan moom mi nga xamante ni dëkkoon na fu jege fii te taxawoon ci daaw bi façon bi gën a rafet xaj na dañuy tënk rek jigéen ñi góor ñi ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal yàlla képp koo xamante ni ñëw nga fi yal na yàlla gën a yokk sa wér gën a yokk sa xéewal ba pare teg la ci siraatul mustaqim yal na yàlla teg si ñuy daw ci siraatul mustaqim gërëm nañu ñëpp ñaanal nañu ñëpp li nga xamante ni moom la ñu wax rek nañ joxante waat rendez-vous fële diggante Géejawaay ak Baye Laay ñoom ñoo aye bii di ñëw insha allah jazakumullah xayran barakallahu fiikum ñu naan ñi duuf ci ñàkk xaj na wuti ci ni gis nañ ne mi ngi guddi sa docteur bi ngi jógee ba Mbour wala delluwaat Mbour te bu ñu mu guddee Ngeexoox précisément Ngeexoox la bàyyi ko te bëgguñu mu guddee tamit bëgguñu daal mu am ci benn loraay wax dëgg neex yàlla xanaa dañ sant ñëpp rawatina mouvement des femmes seen présidente macha allah gis nañ ne dafa tawat waaye mi ngi teew présidente maam Adolo maanaam li naan ko lim juum ñi ngi sant ñëpp seen teewaay waaye rawatina ñi nga xam ne si ñoom lañ tuddee bés bi comme ni ñu ko waxee sànq li ñu tuddee bés bi muy mu fattish Seydi Moustapha Wane rahimahullah yàlla yeesal yeesal nga xam mooy jéggal ak yërma dem ci moom famille bi ñu leen ko waxee dañ ci kontaan lool macha allah ba tax na ñëw nañ fii ak délégation lu am solo tamit pour dimbale ko waa parce que la Golf dooma moo toog ni muy Abdoulahi Wane moom la jox kàddu ànd na ak ki nga xam ne si ne mooy yaayam mu ngi ne ñoo def délégation ñëw di leen di tatagal di leen wàcce seen wàccuwaay comme xam naa comme heure bi jot na ñu war a ñu war a yeewi nit ñi li ñuy def mooy ki nga xam ne moo waroon mujjee kàddu gi muy suñu kilifa jiite su section bi ñu nekk muy passé di oustaz Cheikh Gueye nee na kàddam bàyyi na ko ak taawam muy oustaz Mansour Samb parce que xam na ne moom mënut a ñàkk jël kàddu mu ne na bàyyi na ko lépp bu ko defee oustaz mu jël kàddu ñaan insha allah xitaamu hoomis amiin amiin yaa rabbi ñoo ngi ñaanal suñu bàyyi Mouhamadou Moustapha Wane yàlla doon di yërmande ak ñam bokkaloon seen usra ba usra bañ tuddee woon Baye Samba Ndour rahmatullah alayhi Amir Abdoulahi Ngom ñi fi des yàlla na yàlla sàmm leen muy moom mi Khalifa Ibrahima Ndiaye ak sunu mag yi Baye Cheikh Faye xam naa rek yónnee leen bëggoon nañoo may tawat moo tax ba Baye Cheikh tawat waaw moom jamono ji ñun ndaw ñi sax wéruñu waxumaa nag mag ñi waaye yàlla nañ fi yàgg rek ñu di leen di wettali ko benn baat rek ñu ñaan docteur al imam Sidi Yahya jazahullahu xayran wa ahyahu llahu fi diin mi ngi dundal daawa bi bu baax waaye dars bi mu ñu jox nii am na fu mu junju man dama koy tuddee tuufaan ndaw ñi daw leen tuufaan mi ngi ñëw tuufaan bu gën a garaaw sax ci waxin lii di yóbbu sunu ndaw yi ñu naan Barcelone wala Barsax mooy lan fii technologie tollu tey ci wàllu réseaux sociaux yi socialu de xam ngeen ni ñoo ngi yàq sunu njaboot gi bu baax a baax lii ñuy tuddee WhatsApp beeg TikTok yeeg yu ne mel docteur ju njëna ko foofu moom fu jar a xóotal la film yi ñu daan wax naan moins de interdit moins de 18 ans tey moins de 18 mois dañ koy seetaan mi ngi yàq lu bëree bëri ndaw lu sàngu ci mbàjjam la tax baayam ni ko doo génn ñu yombalal ko mi ngi ci biir mbàjjam nu mu sàngoo tey jamono ji la ñuy dund man lii gëm naa ni tuufaan la bu garaaw buy faagaagal ku ne xam na ni lii xew nii ci sunu jamono ndaw ñi di ko def di dem di mbëkk
ak ni ñuy yàqee Sénégal mosu koo xam mel ni ay film kabooy donc kon jot na sëkk-sëkk ñu xoolaat njaboot gi defalaat leen formation ci lii nga xam ne mi ngi yàq seen jikko di yàq seen diine kuy wax ndaw ci jamono jii ñu toll fii de jar naa yaatal bu baax a baax yal na yàlla sàmmal na sunuy ndawi réew ak mboolem ndawi àdduna bi yëpp jubalal ñu sunuy kilifa mais mbëkk gii ñuy wax nii te docteur junj na leer ni ñu jàngat sabab bi mooy lan ndaw ñi dañoo bëgg a tedd comme niñ koy waxee ci àdduna ci zahir te gisuñu li ñu tedde seenum réew ñu ne nañ daw wuti ko kon nañu fexe waay gaal gii ñuy wengal ba am ñoo xam ne rek ñooy paccoo gaal gi bàyyi ñi ci des nañu yàlla wërsëgal ay njiit yu jub yoo xam ne gaz bi ñuy wax ak pétrole bi dana jaar yoon ba ñi li nga xam ne ñëpp a ko bokk ñëpp bokk ko su lii amee dama gëm ni li ndaw ñi di wuti fële jamono dana ñëw ñoom ñu di ko wut si fële kon na mag ñi seetaat seen bopp kilifa yi seetaat seen bopp état bi seetaat boppam kilifa yi seetaat seen bopp jàpp naa ne loolu ci saafara yi gën a gaaw la bokk bale nga ni nit ki bul daw wuti la muy wuti indil ko fii yal na yàlla dooli tàppi xol yi defal ñu tawxiid xol yi naat asamaan si daal di taw barke wa yunazzilu alxaysa min baadi ma qanatu الغيث اللهم أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ñongi soñi suñu bopp di leen soñi ci xalaqaat yi ñuy amal nii fuñ ko amalee nañ daw ji moo doon dundal daawa bi géeja way la nu jëm waaye kenn ku nekk booy ñëw waxuma sa bopp waxuma sa njaboot waaye fexeel ba indaale lu mat fukk la an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humri an'am wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in